waaw xam nga coow moom baaxut mooy xëcc fitna waaw te coow nag bu fekkee daa nekk ci biir kër day tas njaboot day féewale xol ya kon borom kër ga mat na mu jug ca bu baax a baax bu fekkee daa nekk ci diggante ñaar ñuy sëyit noonu waaw am na yuñ ciy liggéey yoo xamante ni waxuma fay coowal kër waaye mën naa fay coowal réew am na bu ko nit ki jëlee jëfandikoo ko ñu wax ko na mu koy defee ak njaboot ko seen xol yëpp benn lay doon bu fekkee jigéen ji nga xam dafa nekk ak borom këram te mu tàng lool bu ko jëfandikoo it sunu Boroom dana ko seral dana gis jàmm ca kër ga gis jàmm ca sëriñ baak njaboot gaak ñëpp bu baax a baax bu fekkee ki yor barabu liggéeyukaay te yilif ñu bari te xol ya wute bu ko jëfandikoo tamit dana gis jàmm ju bari foofa ba ci ki nga xamante ni dafa dugg tax ci fitna am na geneen xeet goo xamante ni fañ toog lay toog def ya ñuy def loolu moom kenn dootu ko tuddati coow la dana fay bu fekkee sax am réew la am jafe-jafe waaw ka nekk fa réew ma wala yeneen bëggut ñu tudd dara wala ay jafe-jafe yu sew sewaan ya cay am ak yooyu am na geneen xeet goo xamante ni danañ caaw maanaam la nga xamante ni ña ngay bañ ñu tudd ko wala ma ngay yee fitna kenn dootu ko tudd mukk ci àdduna waaw kon fay coow lu am solo la fay coow daal mooy yee jàmm mooy xëcc jàmm kon loola lu mat a fonk la te di ko def waaw loolu kilifa gu ci nekk bu mu xaar ko ca woo ndax ñoo bokk réew mi ku ci nekk na ñaan jàmm ñaan li gën ci réew mi suñ borom yàlla def ko waaw kilifa yépp ku ci nekk war na la nga ñaan yàlla suñ borom yàlla li gën ci réew mi mu def ko ki nekk ci réew mi toog fi ngir réew mi waaw nit ñi di ko bàyyi xel ci wane yar bu mat sëkk jëmale ci moom wane respect bu mat sëkk jëmale ci moom ndax suñ borom yàlla kat moom mooy fal suñ borom yàlla moom mooy fal waaye tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca geneen wàll muy opposant ba ñu xam ni ñoom liñ bëgg di ko xëccu mooy defar réew mi jariñ waa réew mi dimbali leen noppal leen kon ngal la bu ñu leen woo ci fitna ku ci nekk daal na nga wàkkeerlu ci suñu borom yàlla di ñaan jàmm tey ñaan li gën yàlla def ko ku gën ci réew mi rek suñu borom teg ko ëllëg ci réew mi ci daraja yenent bi sallallahu taala alayhi wa sallam te ñoom ñëpp mu sàmm leen kàttanal leen dimbali leen ndax ku ci nekk yéene bu rafet rek la am ci réew mi waaw ku yor palaasu liggéeyukaay ci réew mi fii te bëgg ca jàmm na ngay def mooy taxaw ci sa bopp bu baax a baax waaw lu ci mel ne na secret bu ñuy faral di joxe ci kër gi ñu koy wax fat onli oxoot dana dind mboolem tooke yi nekk ci yaramu nit dana ko musal ci mbiri seytaane mbiri cat mbiri liggéey mbiri rab ak yépp te dana def sa digganteeg nit ñi ak bëggante te dañ la wekk bu fekkee xulubul xaleex bi tam dana jëmale xol nit ñi ci yow te wërsëg dana la yomb da nga ubbeeku bu baax a baax foo nekk da nga fa am jàmm bu baax képp nit nag ca la muy liggéey ca la ko jafe-jafe di fekk waaw am na yenn xeet yoo xam te ne bu ko nit ki jëfandikoo yàlla dana ko musal am na genn gu ñuy faral di joxe nit ki bu ko jëlee xaw ko deru gaynde suul ko ci réew mam nekk su moom na ko sàmm du fa gis fitna waaw ñi nekk biti réew tey liggéey moo xam ci lu ñu mën a liggéey am na ci yooya da ci nga xam nit ki da koy def ci yaramam yàlla suñu bam dana ko aar am ñoom daanaka mucc ay la maanaam da lay musal ci ay moom doo ko fekkee te du dal ci sa kawit waaw loolu it ma nga ci waaw ñoom ñeen seen jëm bopp ñooy xam ne ay jullit lañ mun ndax jullit bu góor ba sañ naa takk ba ñeent jullit bu jigéen ba ci borom këram rek la war a yem te nangu mu yilif ko waaw te bu mu nangu mukk kàddoom di féete kaw kàdduk sëriñam du am njaboot gu baax waaw te yéene dafa foor mopp pay jëf innamal a'maalu binniyaati doom ji nga jurul na nga ko yéene lu baax yamale ko sa doom loolu yéene jooju mooy dalaat ci sa kaw doom yaayam bu gisee ni yéene nga doomam lu baax dana yéene sa doom lu baax
kër googu jàmm rek. ku góor ko it bu fekkee ni day jeng na góorlu fexe caa deñ bu ko dooleem mayut muy ñor ñaari soxna ak ñetti soxna yi ci mel la ko dooleem may mu yam ca bu sa doole yemee ci benn da nga yem ci benn bu rombee benn nga romb loolu ngi ci waaye beneen bi ci topp it kilifa it bu nekkee ci kër day jariñ ak njabootam ci du leen dundal di leen toppatoo waaye may leen jàmm nag te xam ni moom moomu leen kat suñ borom moo ko dénk njaboot gi na ci jaamu yàlla. beneen bu ci topp digganteem ak yi soxnaam jigéen moom ku ne xam ne lekk ak naan di ko toppatoo ci alal kese yoru ko te jamono ji lekk yi ñuy jëfandikoo ci mel ni ci bari kiiwatu waaw mu fexe toppatoo boppam ba mat sëkk góor waaw bu boobaa kër ga dana bari jàmm. waaw butéel booba bu ko nit ki jëlee jëfandikoo ko gannaaw bu reeree ba noppi fa saase la koy wan boppam te dana faj jàngoro yu bare bari ci moom te dalay jox xemmem téefu maanaam appétit ngir jaxasoo sa soxna te dana la def góor dëgg maa xam te ni moom solo sa xolam dana seddu guy waaw yooyu tamit ku fi dikk wala mu woote ci numéro yooyu incha allah dana ko am ak fu mu mën a nekk 78 la 380 24 07 76 288 17 93. waaw garab yi loolu ñu ca wax moom daanaka moo ci nekk garab yi képp ku ko xam mas koo jël moom dana ko fonk lool te képp ku ko jëlit danga ko fonk lool waaye lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllu garab yooyu ñu ngi fekk ku baax a baax ñu koy wax Sëriñ Alaaji Sekk ñëpp xam suñu nekk bu rafet ak suñu ànd bu rafet nga xam ne suñu ñaari jëm yi benn la ñu nekk ci barab bi lépp lu jëm ci wàllu garab yi muy wàllu garab gi nga xam moo jëm ci wàllu góor garabu ndoxu siti garabu asma garabu hémorroïde ba ci garabu tension bi ba ci saafara yooyu ñuy faral di joxe muy xulubul xalaayiq waaw ak fatxul uxóot ak juróom-ñaari butéel yooyu nga xamante ni day dindi rab ci nit ba mu set ak yoo xam ne dafa am sax jafe-jafe xel mu wëlbatiku yooyu yëpp moom mu ngi fi waaw dana ci wax bu baax a baax ndax ñaare yëf yi day toll foo xamante ni buñ liggéeyee yooyu ba noppi daanaka la ci des lépp moom moo koy wéyal waaw ku ci nekk lam war a jot ci garabam gannaaw buñ paree daanaka mooy génnee garab yi ku dikk ci barab bi tam boo ñu gisee ba noppi daanaka boo demee it moom moo lay jox garab yi waaw muy Sëriñ Alaaji Sekk di jaamukatu yàlla di nit ku sell nit koo xamante ni daal yàlla na sun borom yàlla dolli ndimbalam ak kàttanam gën koo jeexal ci boppam ndax sun borom rek ma xemmam teefam kon Sëriñ Alaaji waaw ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen baal xaq te di leen baalu xaq bu baax a baax te di sant yàlla bu baax a baax ci jotaay bi muy jotaay yërmande jotaay xewal ak jotaay ndimbalante ndax ku ne xam na ni wér moom la nit ki war a njëkk a itteewu balaa dara nit ki balaa moo jaamu yàlla sax daa wér nit ki balaa moo tal kenn daa wér yàlla dogal na nag lool nga xamante ni mooy ànd ak wér ci nit ki yàlla sunu borom dogal na mu nekk ci bërëb bii nga xamante ni ku fi ñëw ci lu wér loo xamante ni moom du luñ lay nettali waaye def gis lay doon ñu am ci ay seede yu wér yoo xamante ne tey fii nga xamante ni yàlla dogal na ñu fa yeewoo di yëmbal bari na ñoo xam ne xam nañ garab gi macha allah bari na ñoo xamante ne ku ci mas a ñëw ba ñu jox la ko yow yaa andiwaat keneen yàlla dogal na sax mënuñ ci am lu doy fi la ci yëmbal ndax ñoom xam nañ garab gi bu baax a baax a baax a baax te daanaka fa yittewoo daanaka fa fu lay ñëw kon garab yi wér la yoo xamante ni ku ko jëfandikoo rek da nga ci gis sa bopp bu baax a baax a baax ndax amaana bu demee ni kii garab bi nga xam ne mooy garab hémorroïde bi waaw moo nekk nii te yàlla dogal na ñu am ci ay résultats yu bari yoo xamante ni tey bu doon bés la boo xam ne bésug seede lay doon ña nga xamante ni jël nañ ko daan ñu ma seede te du doon loo xamante ni seede fen lay doon waaye dëgg lay doon
ndax ñoom ñoo ko jëlee seen bopp ba gis ci seen bopp ba ñëwaat di ma ko laajaat nga xamante ni kon garab gi dem na ba mënatuñ ci am sax lu doy ca fee nga xamante ni fa la ñu nekk kon garab bu wér la muy garab bi nga xamante ni mooy garab hémorroïde bi ndax bari nag koo xamante ni sax da nga naan ko traitement la waaye daanaka bu ci mësaan a jël benn dootoo ko gisaat ndax day wér yàlla xam na ko ku ci mësaan a jël benn man gisaatuma la nga ñëwaat kon lu wér la ba ci nga xamante ne dañu am ay ballonnement de ventre sax bu ñëwee bu ñu leen ko joxee daanaka dañ ci daal gis seen bopp muy garab gi nga xamante ne mooy garabu hémorroïde waaw bii mooy garabu hémorroïde bi moom te garab bu wér la te yaakaar naa ni ñi ko xam mës a jël moom bu doon tey bésub seede la ñoom dinañ ci doy seede ci garab gi mooy garabu hémorroïde bi waaw kay léegi nag ñu ñëw ci bii nga xamante ne mooy asma bi asma bi moom yaakaar naa ni bëriwul ñoo xamante ni mën nañ cee mucc ndax day feebar boo xamante ni néew na nga dem ci famille boo xamante ni amuñu ko ndax di nga dem ci famille boo xam ne lu mu néew ne dina am kenn ku ko am wala ñaar ku ko am wala nga am ko mu wàll sa doom am ko waaye wér na ni moom ñun jëfandikoo nañ ko waaye jox nañ ko ñeneen jëfandikoo ko ba gis ci seen bopp ci asma bi ba ci ay tuut tànk yoo xamante ni daanaka feraguñu sax waaye ba ñu amee asma bi yàlla dogal na seeni waajur ba nu ñëwee ba ñu jox leen ko dañ cee gis résultat ndax am na ci koo xamante ni yàggul dara ñëw na fa ba ma jox ko te dama ko waxoon ñëwaatal ndax du mat waaye ba léegi gisaatuma ko daanaka su ma ko gisee lal ma tout tànk bi dama ngi sant yàlla te dem na hôpital ba tay jënd ordonnance ba sonn lii moom bu doon bisu seede la soxna soosu mën na ñëw jël doon seede tey muy garabu asma bi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni jox naa leen ci garabu asma bi am na koo xamante ni magum jëmm la moom daanaka ca nawet ba ci biir nawet bi la ma topp sonal ma ci di ma laaj garab yi ba yàlla dogal na ba ma ko ci joxee boobu laa gëj a déggaat ba ne ko commencé jël doo koo déggaat ndax lan da ciy gis tan boo ko ne traitement la tamit daanaka moom bu jëlee benn rek day daal di gis ni moom ak wér am na ci moom muy garabu asma bi li gën nag mooy nga def traitement bañ na la wér nga waaye ñoom dañ koy jël yéeg ni ñoom yëgatuñu asma bi rek ñu daal di toog ba ci hémorroïde ba tamit noonu la demee ñu ci bari nañ ko jël yéeg ni ñoom fi mu toll ni ñoom yëgatuñu dara ñu toog fekk na des na kon nag képp ku fi ñëw na nga xam ne kon traitement lay doon boo ñëwee boo respecté traitement yi yàlla mën naa dogal nga tàggoog loolu waaw asma bi ndax lu mu néew war nga cee jël lu dama ne ko ñetti biteel wala ñeent waaye am na ñoo xamante ni benn biteel bii rek mën na leen satisfaire ñoom ndax daanaka mën nañ koo jël daanaka comme ni ma ko waxee 1 an ci benn biteel bi waaye nag li gën mooy nga topp traitement bi ngay ñëw bu jeexee nga laaj sëriñ bi ne ko fan laa toll mu xam ndax kuy fajukat yow yaay faj sa bopp waaye ki lay faj dina traitement bi nangam lay diire mais nag benn biteel bi moom boo yàlla dogalee nga jël ko moom yàlla mën naa dogal sax balaa biteel bi jeex asma bi dootoo ko yëg ndax traitement bi fi ne mooy traitement ba nga wér moo fi nekk waaye du loo xam ne calmement la ndax ku ne xam ne asma tubaab bi duñ ko faj dañ la jox loo xamante ni da koy calmer mais duñ la jox garab yoo xam ne da koy wéral kon garab asma moom am na fi bu wér boo xamante ni ku ci ñëw jël ko sa bopp yaa koy xamal sa bopp incha allahu taala waaw day luy faj la mais du calmement mais luy faj nit ki la ndax calmement ak faj bokkul bii moom day faj nit ki ba mu wér incha allahu taala léegi nag su ko defee ñu ñëw ci bi nga xamante ni mooy ndoxum siti bi ndax ku ne xam na ni ndoxum siti moom daanaka néewees na kuy dox te amu ko néewees na lool koo xamante ni day dox te amul ndoxum siti ndax li ñuy lekk di ko jëfandikoo moo tax ndoxum siti daanaka sonal na ñëpp te dégg nga li ko sëriñ waxee ak ndoxum siti ni muy def ci nit ki dana dem ba wàññi sax nit ki ak ngóoraam ba nga xamante ni daanaka buy ànd ak soxnaam daanaka day teel a yegg te loolu ndoxum siti mën na ko waral léegi nag ndoxum siti moom am na fi traitement bu wér boo xamante ni moom dala koy fajal ba mu wér ndax ndoxum siti mi mësoon naa ci jox kenn ba ñaar ba ñett fële ci yëmbal waaye yàlla dogal na ñooñe de gis naa ci ñoom ak tan bu baax a baax te ay góor yàlla yu mag lañ te jot nañoo ñëw ba jël ci kon man li may wax moom arab danaa lay sal xabaru kar mu ayyana li nga gisal sa bët bokkul ak li nettali ñoon te bu doon bisu seede ñoon dinañ ci doy seede muy li nga xamante ni mooy garabu ndoxum siti bi kon yii nga xamante ni moom lañ fi andi fi si pharmacie bi ak yeneen ak biteel boobu nga xamante ni biteelu ngóoral la daanaka biteel bi mënu si am lu doy ndax stock ba fi andi daanaka dañ koy jël ba mu jeex ndax ku commencé jël ku ci nekk balaa moo jeex daanaka dalay commandé waat muy biteel ba nga xamante ni biteel bu ndaw la waaye biteelu ngóoral la kon képp ku ko soxla bee ba nga daw si ñëw fii ci Cambérène 2 mu ngi fi wala nga ñëw ci Jaxaay 2 gële wala ku ñi nga dëkke booru yëmbal tamit nga xam ne am nañ fa kon ñun am nañ pharmacie fépp kon yëmbal ku fa ñëw daanaka route de Boune boo fa ñëwee da nga am ci garab yow mi dëkke fa bu dee yow la gën a jege bu dee yow mi dëkke Jaxaay tamit foofu moo la gën a jege mën ngaa dem foofu bu dee yow mi nga xamante ne nag fii Cambérène 2 moo la gën a jege mën nga ñëw fii ci pharmacie bi ñu jox la say traitement incha allahu taala ku bëgg am ci garab yooyu boo tàppee ci numéro sëriñ bi rek da nga ko daal di am ndax numéro yi moo nekk ni muy numéro sëriñ Mouhamadou Niang nga xamante ni am na ci 78
384 07 am na tamit 76 288 17 93 yooyu ñooy numéro yi nga xamante ne ku ci oote rek incha allah soxla ci garab yi da nga ci am. waaw li ñuy tàggatoo mooy ñaan suñu borom yàlla maasam defal ndimbalam ak ngërëmam te nga xam ni garab yi ndimbalal yàlla la dëgg te jaamu ci suñu borom yàlla dimbalante ceeg suñu morom bi jàmm rek dem ci jublu waaw te ñaan képp suñu borom yàlla képp koo xamante ni dafa amee taw suñu borom yàlla nii ko ba fa mu war a wér mu xàgg ko wér ci jàmm ak salaam ci barke alquraan karim ñaar kese alhamdulilah jërë ngeen jëf